bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala sayyidina muhammad wasallam. mbokk yi yéen ñi seetaan xarala tey indi nañ leen kii bu am solo parce que toujours dañuy laaj question boobu mooy sa téléphone ndax agence rek nga ko mën a configurer wala mën nga ko configurer sa bopp. tey dañoo ñëw wan leen naka la ñuy configurer téléphone portable manuellement sans nga woote benn agence wala ngay woote service client. ok léegi nag méthode bii nii si puce yëpp la mën a dem moo xam Orange Expresso wala Tigo. ok ñu dugg si thème bi balaa boobu tamit maa ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi parce que seen abonnement mooy tax chaîne bi gën a jëm kanam. ok léegi da ngay ñëw gis nga léegi boo xoolee connexion bi fii nii amul connexion bi ñëwul voilà. ok da ngay ñëw si menu bi boobu see menu bi mooy ni nga dugg paramètre comme bu dee sama téléphone da ngay dugg connexion bi nga ñëw am na fu ñuy def réseau mobile nga dugg si réseau mobile mi ngi lay indil nom des points d'accès voilà. fii nag bu ñëwee fi ngay ñëw bu dee sim 1 mi ngi nii Tigo la sim 2 puce Orange moo fi nekk puce crène nga ñëw ma def ajouter bi mooy leen da ngay ajouter nouveau point d'accès maanaam APN nga ñëw def non mën nga def tur bu la neex mën nga ñëw nga def comme par exemple ñu def xarala bu dee APN wala yenn saa yi da lay bindal APN wala nom du point d'accès nga ñëw def internet bu nekkee ni Orange la bu nekkee puce Orange wala Expresso da ngay def internet bu nekkee Tigo la nag day wuute tur da ngay def web point sentel point com voilà bu dee Tigo li ngay def mais comme que man puce Orange laa yor bàyyil ma def internet nga ñëw def internet voilà léegi nga ñëw def enregistrer léegi boo enregistré par da nga koy activer mi ngi nii xaral la activé naa ko léegi ñu essayé waat connecté xool activer données yi ñu xool ba xam ok léegi mi ngi nii ñëw na connexion bi lépp mi ngi dem normal boo ñëwee léegi mu dugg benn site nga xool Facebook ok gis nga ñëw na normal léegi kon li moo nekkoon suñu tutoriel bu tey di leen di wax ni xam naa ni ñëpp ñu jariñoo te képp ku si jariñoo tamit maa lay ñaan nga bës j'aime ak abonné partager tamit vidéo yi ak chaîne bi say copains ak say gars yi ñëpp ak sa famille merci sama gars yi c'était tout ça pour aujourd'hui merci.